ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. fi nga toog yor sa téléphone xool góor boo xam ni ay waajuram dañ koo juree fu ñu ko war a juree jàngal ko yar ko def ci moom ay jikko yu baax mu nekk ci lu baax di ci dox di ci wax ñu ñëw fay la xaalis bu bari ñu ne diw mii ñëpp naw fonk ko teg ko fu kawe loo mën a wax ci moom lu ñaaw ak lu bon def ko ba kenn dootu ko tegati fenn nga jël sa téléphone rek wax ju ñaaw joo xam ak joo xamul lépp nga jëmale ko ci moom te yow leer na ne li ngay wax boo tëjoon sa néeg yow doo nga ak sa boroom laaj sa bopp li ngay wax ba xam dëgg la wala du dëgg sa bopp tontu la ni li ngay wax dara du ci dëgg nga attana jël ay tuuma ay wax yu ñaaw jëmale ko ci góor gu set wecc ba pare wa taxsabuunahu hayyinan yàlla nee na ngeen jàpp ni loolu ngeen di wax noonu du dara ci yàlla wa huwa inda allahi azim yàlla nee na ak a màgg ci man yàlla dañoo digal ñuy wax lu baax ci nit ñi yàlla dañoo digal yow mi nga xam ni dangaa dégg ñu wax ci sa mbokkum jullit ak safaan yàlla dañoo conseillé nee na li ngeen di war a njëkk a def mooy bu ngeen déggee ni wax seen mbokkum jullit koo xam ni da ngeen a xam ci moom mbaax ak yiw nga dégg ñu wax ci moom lu ñaaw yàlla nee na da ngeen taxaw défendre ko te ngeen yortu ci moom moomu ñu yàq dara ngeen yortu ci moom lu baax lawla is sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim xayra wa qalu hadha ifkum mubin yàlla ne na waaw lan moo tee bu ngeen déggee ñi yàq seen deru mbokk jullit lan moo tax bu ngeen déggee kàddu googu du ngeen njortu ci seen mbokkum jullit moomu lu baax li tax du ngeen tuumaal kay wax ju ñaaw den ni hada ifkun mubin lii ay nar la dara du ci dëgg li tax defu leen wala lawla jaa'u bi arba'ati shuhada fa iz lam ya'tu bi shuhada fa inda allahi fa ulaika humul kaasibun yàlla nee na bu ñu tuumaalee suñu mbokkum jullit rawatina lu mel ni njaaloo lu mel ni ak góor jigéen ak yi mel ni moom nga xam ne lislaam da lay laaj nga indi ñeenti seede nga dégg ni taxaw diw day njaaloo diw góor jigéen la diw nangam la yàlla nee na waaw lan moo tee bi ngeen ko déggee ngeen laaj ko ay ñeenti seedem ana ñan ñooy sa seede yi mën a seede ni li ngay wax ci diw ni njaaloo kat la li ngay wax ci diw ni góor jigéen la dëgg la yàlla nee na lan moo tax bi ngeen ko déggee yéen ñiy commentaire di wax ak di dëggal li muy wax te looloo ci gën a doy waar looloo gën a doy waar ci réew da ngay am lu la metti nit day yëkkati wax ju ñaaw joo xam ni yow mi koy déglu sax da ngay am kersa ci nan la nit mën a yëkkatee kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale ci mbokkum jullit waaye yow bañ nga waaja bañ koo xam ni ñàkk ngaa ànd ak moom tax na lépp lu ñu wax ci moom ci lu ñaaw yow da lay vigal ndaw xool bu feebar wal iyaasu billah ndaw xool bu soxla ku ko faj ndaw xool bu feebar ndaw xool bu feebar bañ nga nit ki bañ boo xam ni lu ñu wax ci moom ci lu ñaaw yow da lay bégal allahu akbar waaw lan moo tee yàlla nee na lan moo tee bi ngeen ko déggee ngi wax loolu ngeen laaj ko ana ay seedeem ñeenti seede yuy seede mbokk yi njaaloo kenn du ko jiñ nit ki noonu rek du ay caaxaan du ay caaxaan l'islam dafa ñëw ngir sàmm deru doomu aadama rawatina ab jullit boo xasee ab góor l'islam dalay caw juróom-ñetti fukki yar moom la lay caw
ndax mën koo sangee deram nit kenn du yàq deram ci moom njaalookat la góor jigéen la day def nangam te yow la ngay wax leer na ne dara du ci dëgg am ñu toog di la défendre di la gën a appuyer ci loolu di la yónnee xaalis ngay gën a yëkkati lu ñaaw di ko jëmale ci ko ndax lan yow la ngay wax ci moom mu ñoom neex na leen ndax lan ànd ñoom moom bugguñu ko te li moo fi bari mbokki jullit yi ak feebar lii crise la crise bu doy waar la crise bu doy waar la ci réew te nit ñi ki ñu gën a aay mooy ki nga xam ni ak mbaax rek la nit ñi xam ci moom dafa am ñoo xam ni mënuñoo mun ñi seede ci nit lu baax mënuñu ko diw daa baax diw daa sell diw daa jub déedéet saa buñ ko déggee dinañu jéem lu ne jéem ay pexe di gëstu ci moom loo xam ne buñ ko génnee ci penc mi ñëpp ba ko bu ñu gëstu dugg fu ne gisuñu ñu ne léegi nañ ko sosal nañ ko tuuma am na ñoo xam ne fu mu toll seen téléphone bi mënuñ cee diglu kuy wax yàlla nee na yonent bi nee na di jàng bu baax déedéet bu ñu taalee seen connexion fan la ñu jëm dañuy xooli waajoo xam ne làmmiñam bi ay saaga rek la ciy def di dagg rek di teg ñu jàpp zappé kooku di diglu muy saaga ñuy reetaan muy saaga ñuy reetaan muy saaga ñuy reetaan muy xassa ñuy reetaan muy tuumaale ñuy reetaan nga jàpp ni kooku bu ëllëgee bu ko yàlla di duma dala fay bàyyi yàlla dani wa taawanu ala albirri wa taqwa wa la taawanu ala al ismi wal udwan yàlla nee na da ngeen dimbalante de maa leen ko digal waaye al birri ci mbaax wa taqwa ak li indi ragal yàlla waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar yow ki jël vidéo def ci ay saaga mu fees dell mu leer ne yow diw mii ngay déglu du wax lu baax pour lan nga koy déglu am na ñoo xam ne waroo leen a déglu léegi leer na ni kii làmmiñam bi du ci génne lu baax kooku waroo koo déglu kon boo koy déglu yaa ngi koy may ay vie te ñoom loolu dañuy soxla kon yaa ngi koy dimbali ci mon googu mu ne yemoo ci nga jël ko di ko partagé koo yëg ni wax ju ñaaw ji su ma ko yónnee bu déglu ko dina ca kontaan ndax diw ñu muy waxal nga jël koo sànni ko ngay sànni rek kooku jëlaat sànni kooku jëlaat sànni fay ndaw bakkaar yi bari mbokki jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu yabalee Muaz ibnu Jabal ca Yaman Muaz dane ko awsini ya nabi Allah dénk ma yow yonent yàlla bi alayhi salaatu wa salaam yonent bi daal di jundi làmmiñ ba ni ko wattul sa làmmiñ mu mel ni Muaz li ko yonent bi wax da koo xeeb wattul sa làmmiñ rek mu delluwaat sàkkuwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni yonent bi ne ko dénk yonent bi ni ko sakilatka ummika sakilatka ummika waxin bu tàng la ci arab léeg-léeg mu koy waxee mu ni ko hal yakubbu naasa fi naari jahannama illa xasaidu alsinatihim ni ko Muaz yam na nga deewaay ndax nit ñi am na lenn lu leen yóbbu safara dul seen ngóobitu làmmiñ bari na ñoo xam ne nee na safara la leen fa yóbbu mooy seen làmmiñ bu ñaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki dina wax ab kàddu boo xam ni nee na du ci bàyyi sax xel day sàmm nee na du ko jàppee lu garaaw mu wax ko noonu rek nee na kàddu googu mu wax nga xam ne moom jàppeewu ko sax lu garaaw nee na ëllëg yàlla dina ko ci dugal safara juróom-ñaar fukki at juróom-ñaar fukki at mbokk yi safara seconde safara rek ëpp na waxuma ay juróom-ñaar fukki at ci benn kàddu goo xam ni nit ki yëkkati na ko te jubluwu ca sax pour dara da ko wax noonu rek mbokk jullit ñi ngal la nañuy wax ci suñu làmmiñ ñi lu baax lii la ñu yàlla digal lii la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal nit ñi dañ lay topp dañuy topp nit di wax ci lu ñaaw di wax ci moom lu ñaaw bu mu génn àdduna sax ñi gas ko suuf du tax ñu noppi di yàq deru nit ki bu mu faatu nga war a noppi di ko ñaanal yàlla waaye déedéet moom kay moom li mu def ba dee moom kay moom nangam lu ne nga indi teg ku la ko laaj fii la demoon lii la doon def ba dee ku la ko laaj kenn laaju la am ñoo xam ne dañuy àgg ci dëgër fi sani ñii est-ce que yàlla dina leen jéggal yow yaa moom njéggal yow yaa moom yërmande
allahu akbar mbokk yi te muy jullit ni yow ak nu mu mënti deewee bu ko lijjanti la ngay wax ci moom di commentaire jàngal ko ñett yaqul wallahu ahad bu mu gàtt gàtt wala fukk ak benn nga yéene ko yoon bi am ci yoon mu am ci yoon waaye lii gën mbokk yi ba xam lii gënul waaye déedéet commentaire rek dañ lay yóbbu di la sóori sax moom lay jëw sa ginnaaw moom kay moom diw kay nangam moom kay moom allahu akbar ay waaye nañu wattu suñu làmb mbokk yi li gën a bon mooy topp bàkkaaru jàmbur bu mu yóbbu la safar nit ki dina def bàkkaar moom def bàkkaar tuub jéggalu yàlla jéggal ko du ci yam sax léeg-léeg am na ñoo xam dañuy def bàkkaar yàlla jël bàkkaar ba soppi ko fa yàlla jéggal ko boo yàgg yow nga topp ca rek diw kay li mu def foo dégg ñu tudd ko yii diw ki li ma xam ci moom su ma ko waxee nangam nangam fekk na moom yàlla jéggal nga ko loolu ngay wax yow na nga topp bàkkaar ba topp ko bu mu jël la tàbbal la safar bàkkaaru jàmm nga dem ci safar te lii moo fi bari bokk jullit ne nañu moytul wax ju ñaaw wax ju ñaaw baaxul tuuma ak baaxul góor kenn du ko tuuma góor di nga gis ci moom sax loo xam ne boo ko waxoon ñëpp dar si génn nga suturaal yonti yàlla Muusa fa la ñuy daanalee Muusa yàlla lan moo tax mu ne ko Muusa dootuma la jox ndigal mukk ci suuf ngay jëfandikoo ci kaw suuf Muusa daa woote am ay opposants yi taxaw ni ko li ngay woote duñu ko bàyyi mu jàmm Xaaruuna kenn la ca Xaaruuna lu ne def na ko pour boole ke yonti yàlla Muusa bis jot yonti yàlla Muusa nekk ci minbar bi comme nii rek ma taxaw di wax rek mu waxal benn jigéen ni ko xam moo bëgg fekkal Muusa fee mu taxaw nga ni ko Muusa mun laa nga ni ko lii nekk ci sama biir bi fekk daa am ci yow la bi ni ko loo ma laaj ma jox Muusa ñëw taxaw di wax rek Xaaruuna ji leen ndaw si ni ko yow yaa ngi taxaw di waar nit ñi ragal leen yàlla def leen lu baax nangam nangam doo waxal ndaw si Muusa ni ko lu may waxal ndaw si ni ko ah Muusa gisoo ni ma mel mu ni ko wax après mu ni ko nii de yow te takkoo wakki mufassiroona yi dañuy wax ni gis nga kàddu ko bi ka ndaw si yëkkati Muusa daa mer ba mbaxane bi mu soroon karaw yi da doon bënn mbaxane bi di génn Muusa ne yàlla ah tooñ nañu sab jàmm yàlla ni ko waaw ci bi mu ni ko merre ma yàlla ni ko joxal digal suuf boole naa la ak suuf mu ni suuf ni ko yow laay dégg Muusa mu ni ko wannal ma Xaaruun suuf commencé wan Xaaruuna di tàllal Muusa baal ma Muusa jéggal ma Muusa dootuma ko defati comme ni gars yi di def rek dañuy topp seen làmmiñ ba seen làmmiñ dugal leen ñu bëgg a nekk nag lu ne ñu wax baal ma Muusa ni du ko baal juróom-ñaar fukki yoon Xaaruuna mu ngi tàllal Muusa loxo di ko ñaan ngir Muusa jéggal ko Muusa ni du ma ko jéggal am na ne ci ginnaaw ne xam naa Muusa dafa bëgg bu Xaaruuna faatu mu jël alal ji Muusa ni suuf alalam ji mu fi am yépp bu ko fi bàyyi war naa leen suuf jaa yi jël alal yépp war naa leen yàlla ne ko Muusa mu ni ko tey lay njëkk tey lay mujj ma lay jox ndigal ci suuf Muusa Xaaruuna mii de ñaan na la njëkk juróom-ñaar fukki yoon nga bañ te man mii di sa borom su ma ñaanul njëkk benn yoon rek mu baal yow nga làkk ni doo ko baal bis ni ki tey Muusa dootuma la jox ndigal ngay jëfandikoo suuf nga natt ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moog Suraaxa keroog bi muy gàddaay Suraaxa sin ko fekk waa Makka ni ko indi boppam ñu jox la téeméeri gi lépp Suraaxa mu séenee yonent bi alayhi salaatu wa salaam Abubakar ni ko am nañu gànde mu ni ko lan la mu ni ko gestul mu seen Suraaxa ngay rëppatal fas bi di ñëw ak doole ja ak njàmbaar ga yonent bi ñaan yàlla ni ko jox naa la ndigal ci suuf mu ni ko suuf téyel ma tànk fas yi suuf commencé wan Suraaxa ni ko yaa Rasulallah jéggal ma yonent bi ni ko baal naa la yonent bi bàyyi ko Suraaxa xalaat ni waaye téeméeri gilim mënu ma ko bàyyi noonu daal di rëppataatal fas bi yonent bi siinal mu ni wow suuf téyewaat commencé wan na ba sori ay waay jéggal ma yaa Muhammad yonent bi suuf baal ko suuf bàyyiwaat ko Suraaxa xalaataat waaye kii daal mënu ma koo bàyyi noonu daal di rëppatalaat fas bi waaye ñetteelu yoon bi yonent bi ni ko fas téyel fas di wan suuf téyel suuf di wan na fas bi di wóos na fas ba fas bi bëgg a jeex muy ñaan njéggal yonent bi ni ko suuf baal ko suuf bi ma ko bàyyee mu ni ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah kii mooy sayyidina Muhammad mësta jekk ko ay noonam di leen jekkali